mbokk yi teewlu saabal tomb net dafiy taataane seeni xibaar ci làkk wolof te ñuy topp itam ci saa Touba TV tey la gaawu fukki fan yi rakki gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent gaawu juróomi fan yi novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar yemoo ñaar fukk ak ñetti fan yi loolu saabal xëy na bind ci xatam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. mbokk yi gën naa fes ci boppi xëti saabal Ousmane Sonko démb ba may janoog saabalkat yi ci la xamle ay mbir yu yees ci way ndare wi dox digganteem ak Adji Sarr xam ne na fene Serigne Bassirou Gueye toppikat ba woon moo soppilu mbooleem la nekkoon ca luñutu ya te doon seetal ab deram ci mbir moomu nee na kon fukki nit ak ñeent ya faatu ca xew-xewi mars ya moo leen rey ngir jëfam ji ci loolu nag nee na dina ko yóbbu ci kanamu yoon. Macky Sall dafa bëgg a faagaagal Ousmane Sonko du samay kàddu yi jàmburub wàllu Sénégal bi la di Mamadou Lamine Diallo mooy xamle ne li Macky Sall bëgg mooy nekk fii di tegale ay kay yu dul jeex waaye na xam ne ña fi woon ñaar fukk ak ñetti fan yi suwee atum ñaar junni fukk ak benn ñoo fi nekk ba léegi. jëriñ ju yor biir réew mi Antoine Félix Diome artu na mbooleem kuy jëfandikoo godaar wala col yu méngoo ak yu takk der yi nee na loolu day waral kenn dootul xàmmee defkati ñaawtee fii ak ñi sàmm sunu kaaraange muy kaddu yu mu fesal ci ab bataaxel mbokk yi lii mooy taxañu xibaar yi des ko teqarñee xibaar yi daal di buur nu ñaanalante Xaadim Bamba Daaru moo nekk ci xarale gi. mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd ak saabal tomb net ak saa Touba TV Darou Mouhty FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent Jàmmo FM téeméer juróom-benn yu tombal juróom-benn kippaango WhatsApp gu canal info Bambey TV Kër Ayib TV ak Daara ji TV ngeen ñu ciy topp nu door xibaar yi ak lu soxal mbiri Ousmane Sonko xamle na ne sëñ Bassirou Gueye raykatu nit la te dana ko juree ci ay leeral ñu ànd ceeg soxna Soukeyna Gueye. ay mbir yu yees du dañ di am ci biir Ousmane Sonko ak Adji Sarr ndax ginnaaw benn fan ba ñu dégloo njiitu Pastef li ci la moom Ousmane Sonko xamle ne dana jure toppikat ba woon ndax coppi mbindi lu ñu tokat ya doon déglu Adji Sarr ci kayit yu ñu naan PV fii ak altine dina dugal jure jëmale ko ci Serigne Bassirou Gueye ndax reykatu nit la li mu defa waral faatu fukki wakkan ak ñeent di kàdduy Ousmane Sonko. farab Sigicoor bi di wéyal ba tey ne Serigne Bassirou Gueye lenn dong la bëggoon mooy tëjlu ko Serigne Bassirou Gueye moo dindilu lépp lu ma defoon setal ginnaaw lu ñu tug saa baptistine moom Serigne Bassirou Gueye moo dugal ci way ndara wi ay nettali jigéen yu yiwa di lëkkale ko ak barabu Sweet Beauté te looloo taxoon sax ñu jàpp ndaw si di Ndeye Khady Ndiaye bu nu sukkandikoo ci waxi Ousmane Sonko. soxna Soukeyna Gueye yaaram borom sant wi neex wi yow ak Fatou Gueye Fall ci saabal noo ngi lay dalal jàmm ci liggéeyu saabal tomb net ñu wax ci lu soxal mbiri Guy Marius Sagna sàkku na ci ngombulaan gi ñu càmbar yorinu pastu ci ay leeral nu ànd ak soxna Momi Diop. bu nu sukkandikoo ci Seneweb jàmbur bi di Guy Marius Sagna jébbal na njiital ngombalaan gi ci àjjuma di ñeenti fani novembre ak càkkutéef ci ñu teg pekkub lu ñu tugi ñeel yorinu koppar yi ci postu ndoxu ko postu fi mu ne ci guutal la nekk ba tax doxul na mu waree ndawal askan wi di Guy Marius Sagna xam la na ni ñàkk xaalis gi ci pekki postu yi te mu am ay njeexit yu metti ci way jëfandiku yi postu yi toll ci ay tam ndareet rawatina nag ci Maxi Leng ak ñiy jëfandikoo ndimbali njaboot yi Guy Marius Sagna fàttewul ñàkk kaaraange gi ci biir postu ak jafe-jafe yi aju ci jëfandiku gi war a jaar ci lënd gi jubluwaayub lu ñu gi moo di ñu indi ay tontu ci yi la laaj ndax askan wi dañoo war a xam naka lees yore ndoxalu ko seen moomeel gi di postu ak fan la jafe-jafe yi bàyyi ko ba tax mënuñoo sàmmonte ak soxla yi gën a jëmp te gën a yomba saafara di li jàmbur bi wax soxna Momi Diop ngir saabal. soxna Momi Diop nu dikkaat ci biiri Ousmane Sonko mi wéy li jur coow ci biir réew mi Macky Sall dafa bëgg a faagaagal ak toroxal kii di Ousmane Sonko du samay kàddu nag man waaye kàddu yi Mamadou Lamine Diallo la ci ay leeral nu ànd ci ak Serigne Moustapha Ndiaye. moom jàmbur bi bokk ci lëkkatoog wàllu Sénégal bind na ca xëtu Facebook am di ca tuumaal njiitu réew mi mu ne njiitu réew mi dafa bëgg a toroxal njiitul Pastef li ci mbirum siif mi teg ci daal di gaw ndakaaru gi yépp ak ay takk der mel ni danoo nekk ci jamonoy xare bëggul lenn lu dul toroxal Ousmane Sonko jaare ko ci nguur gi mu yor
waaye nag na Sonko xam ni man ak sama waa kuréel yépp ñoo ngi koy jàppale. li Barthélémy Dias faram Ndakaaru bi di wax ne xare yi dund gi du ki am doole wala ki gën a gaaw moo ci am ndam déedéet waaye ki nga xam ne du bàyyi mukk kooku rek moo ci am ndam. moom jàmbur bi di Mamadou Lamine Diallo dolli ci ne njiitu réew mi bëgg-bëggam mooy tegale ay kay yu dul jeex ci bopp réew mi samp fi nguur ne nguuru gas yeega waaye na xam ne ñi fi nekkoon ci lélub ñaar fukki fan ak ñaar ci fani suwe atum 2021 ñoo ngi fi ba léegi. seen naataango Moustapha Ndiaye ngir saabal. Sëriñ Moustapha Ndiaye noo ngi lay jaajëfal nu wax ci lu soxal godaar yi way takk der yi di jëfandikoo mu xeetoo ak ay kaala ak i mbubb Félix Diome àdduna ci jëwriñu biir réew mee ngi dànkaafu ñuy sol ak jëfandikoo godaar ak yére yi nga xam ne way takk der yi lañu ko xamee woon ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo yére yooyu ak godaar yooyu way takk der yi lañu ko jagleel jëwriñu biir réew mee ngi leen di rabbu ci bataaxel Antoine Félix Diome ne xeetu jëf yooyu day indi ay jiixi jaaxa ci bopp nit ñi ba tax doo mën a ràññee defkatu ñaawteef yi. Sëriñ Xaadim Bamba Daaru nu jeexalee xibaar yi ak lu soxal njaatigel wérgu yaram ngee ngi soññee ci xeexu bu sida bi di xam ne liggéey bi des na ci diggante tout tànk yi ak jigéen ñu wérul ñi ci ay leeral ñu ànd ci ak Sëriñ Maxtaar Ndaw. jëriñu wérgu yaram ji di Marie Khemesse Ngom Ndiaye wax na ne war nañoo feddali liggéey bi ci toppatoo ñi amee jàngoroy VIH sida rawatina ci ndaw ñi jigéen ñi ëmb ak góor ñi ci jamonoy Covid-19 naam njuréef yi ñu am ci liggéey bi am na solo waaye war nañoo gën a dolli góorgóorlu ci wàllu yooyu di li jëriñ ji wax ba nu sukkandikoo ci APS. moom docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye jàpp na ci ba muy ajara njeexitalu ko ñetteelu xew-xewu bëccëgi gëstu yi ñeel sida te ndiisoog réew mi xeex sida di amal muy CNLS ne fii ak atum 2025 dinanu mën a jot ci li ñuy dàkk ngir mën a jeexal sida fii ak atum 2050. woppaw ndaje ma mi ngi doonoon sida ci jamonoy Covid-19 ak feebar yi law yan pexe lees di lal ngir wàññi jafe-jafe yi. Matar Ndaw saabal tomb net. Sëriñ Maxtaar Ndaw xam naa ne gëj nga ci dawal gi moo tax mu xaw a feeñ ci baat bi fan yi moom ci aajar geeg xibaari tàggat yaram rek nga ko kal noo ngi lay jaajëfal ndaw kunda bi di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci xibaar yi ba mu yem ñooñu ñooy gëstukat yi ak bindkat yeeg dawalkat yi ak it sama lootaabikat bu xereñ bi Serigne Dame Diop saa Touba lay wuyoo Serigne Khadim Bamba Daaru mooma nekkloon ci xarle gi mën ngeen a wéy di ñu topp ci saabal tomb net waaye saa Touba TV ak mboolem këri yéenikaay yeeg ëtt yi saxal di yaatal xibaar yi saabal tomb net ci biir réew mi ak biti réew ci kaddu gi seen mbokk Bara Gueye la woon nu yenn jàmm di leen digle yeneen jotaay xibaar jëla ngeen jëf